نقي تقي صالح ومصلح بصير لمن لله بالحق يذعن نقي تقي صالح ومصلح بصير لمن لله بالحق يذعن بسم الله الرحمن الرحيم سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi bu ngeen gisee njàngum xasida mi ak barab bi ñu toog muy barab bu tedd di barabu kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Ndajul Xadim yàlla nañu ko yàlla fayal defal ko lu kaw njortam fa mu nekk di ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo di jëriñam ak mbooleem ay rakam ak mbooleem dongay daara yi nekk ci daara yi yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom dafa ñu njëggal goo xam ne daf ñuy ji topp suñu ginnaaw mbokk yi jataay bii li ko waral mooy li ko daan waral naka jekk at mu nekk mooy at mu ne sëñ bi danañu jox ndigalul baddali tooli Khelcom ci mbàccum gerte tànn ko yóbbu ko ca barab yi nga xam ne fa lañ ko soxlaa loolu nag moo dellusiwaat incha allahu taala mu nar a doon àllarba dëppoog le 24 ci weeru novembre bi ñu nekk départ yi ci mbooleem gox yi ci biir réewum Sénégal ak li ko wër ñu wute Khelcom incha allahu taala ngir door a liggéey ba ci alxames ja tombeeg le 26. loolee nag Serigne Saliou Sall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni yebal na fi ndawam li nga xam ne moo topp ci ginnaawam muy Serigne Cheikh Jenn yàlla dogal mu féete foofee ci Daaru Salaam ak ñi muy àndal liggéey bi ci Daaru Sakor incha allahu taala bokk na ci ñi fi teew dina jël kàddu kon waaye bokk na ci ñi fi teew Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo féete Ndakaaru ak li ko war yebal na Serigne Mor Fall moom itam mu jël ci kàddoom incha allahu taala ngir leeral li nga xam ne nii mooy liggéey ba ak fa ñuy faral di dal incha allahu taala muy Daarul Mohin ak Daarul Xudus bokk na ci Serigne Souhaïbou Saliou Ndoye moom it dina jël kàddu waaye kàddoom mi ngi koy jox ki nga xam ne mooy Serigne Mam Mor Kan mooy wax ci kàddoom ndax moom it diggante Daaru Salaam ak Lagan incha allahu taala mooy barab ba nga xam ne fa lañ moom la ñuy baddali waaye laataa loolu itam Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy jëriñ ci wàllu liggéey bi fii ci Touba di dem ci tool yaa ka dikk di yàlla di wax ak Serigne bi itam Serigne Moustapha Guèye moom yi dana jël kàddu moom it leeral ci wàllu itam transport bi ak li nga xam ne mooy xeetu gasoil bi ak numéro yi nga xam ne buñ ko ci jokkoo ak ñoom incha allahu taala lépp dana àgg coleet kenn ku nekk ci ñoom nag bu jëlee kàddu ak jëriñ ya ñuy àndal incha allahu taala liggéey bi danañ ko leeral kon ñi maase déglu Serigne Moustapha Guèye mu tàmbali liggéey bi incha allahu taala ñi ngi sant nag ñi nga xam ne ñu nekk suñu ginnaaw di suñuy jëwrin di suñuy kilifa seen xar kanam buñ ko gisee xel yëpp demaat Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàlla na yàlla yàggal leen te wéral leen defal leen tawfeex ñu yàgg ko ànd ñu yàgg topp suñu ginnaaw ndax ñoo ñu leeral yoon wi kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Guèye ina saytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Saliou ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou liggéey bii ñu dugg yàlla nañ ci am dolli ko ngërëmi Serigne Saliou ci saa borom yàggal fi Serigne Cheikh lool moo ki rakkam te lim yéene ci liggéey bi lépp suñu borom def ko mu amee ko na kawe njortam ñu ne ñu amee ko na kawe njortam ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey woote ci turu Majmahun Nurayni bépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ féetale wàllu liggéey bi muy saytu daara yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax tey woote ñi nga xam ne nii ñoom lañ àndal liggéey ñu ci daan jàppale lu mel ni transporteurs yi nga xam ni ñoo ci ëpp solo ak ñi nga xam ne dañu daan dimbali ci wàllu gasoil ndax gasoil boobu lu mu néew soxla nañ ci lu mu néew 15000 litres loola nag xam nañ ne kon luñ war a fasoo la ku ñu ciy jàppale ku ne ñu ngi la ciy tàllal suñu loxo bëgg nga jàppale ñu ci waaye nag mi nga aji nag ci ñu sellal jàppale gi bu baax a baax noonu lañ ñu ko digalee kon ci transporteurs yi ñu ngi jiital suñu mbokkum taalibe moo xam ne yàgg na cee jëf loolu muy sëñ Abdoulahad Ndiaye ca nekk ca wàllu Ndakaaru ak sa Alaaji Mbay Touré mi nga xam ne mi ngi fii ci liggéey lu mu am lu ne ñu gis ci loxo mu nekk ci di ci wooy Serigne Ousmane Touré ñu ngi ci wooy Serigne Xaban Aan mi nga xam ne ñoo bokk génn kër gi di ci wooy sëñ Alaaji Baara Diop marché Ocass ak kuñ naa sëñ Njàng Sarr mooy mi ngi ci gaar bu ndaw ñu ngi ko ci woo bu baax Cheikh Diang doomi Massamba Diang ñoom ñu ngi koy woo ci liggéey bi Ousseynou Wade it ñu ngi ko ciy woo di ko sàkk tàllal suñu loxo ci wàllu oto yi na mu ko daan defee di ci woo sëñ Omar Badiane nga xam ne moom it am na ci pastaf lool at mu ne ay oto am yëpp da koy jël ñu indi Khelcom ñu ngi ko ciy woo ñu ngi ci wooy Serif Lo mi nga xam ne ni mi ngi féete ci wàllu
oto yu mag yi moom it ñu ngi ko ci tàllal suñu loxo ci di ko ci ñaan ndimbal te Sërif Njaay ñu ngi ci tàllal suñu loxo it ñi nga xam ne ñoo jiite benn Tuubaa yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di sàkku ñu jàppale ñu ci liggéey bi kem seen kem kàttan liggéey bi nag mi ngi doon àllarba la 25 incha allah ci lañ ko fas yéene defee ñu ngi ñaan képp koo xam ne duwal nga ci sa dara suñ borom fulal la ko ca boole la ak Serigne Saliou mu denc la ko ba ëllëg mu jox la sag fay ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey woo ñëpp nag ci gaalug Serigne Saliou nga xam ni lu ci waay def ñu yóbbaaleel la ko ci ngi ciy woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ni seetaan di wax ci turu Serigne Saliou Sall mi nga xam ne moo jiite mboolem dongay tarbiya yi nga nekk nga xam ne ñoo jaar ci loxoy Serigne Saliou Mbacké ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi wax ni li ñu fi dajale mooy ni ko Serigne Afé waxee léegi rek muy liggéey bi nga xam ne Serigne bi daanaka sant waa kër Serigne Saliou muy dongay tarbiya yi muy liggéeyu bàddali tooli Khelcom bi ba ak la mboolem la ca aju lépp. Serigne Saliou nag mi ngi wax ni mi ngi fàttali mboolem ñi nga xam ni jaar nañ ci loxob Serigne bi. ñi ngi leen di fàttali liggéey bi kenn ku ci nekk na nga bàyyi xel ni foo mën a nekk lépp lu ca war yow la war bu dee ab liggéey yow la war bu dee lu ñuy joxe yow la war bu dee lu ñuy xalaat bu rafet wala yitte yu ñuy dox yow la war kon ñi ngi soññu ñëpp ci addi yi nga xam ni mi ngi jëm ci liggéey bi ak jumtukaay yi nga xam ni ñi ngi jëm ci liggéey bi. liggéey bi nag tërale nañ ko tëralin woo xamante ni suñu affaire yi leeral na ko léegi muy jox nañ ndigal Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moo jiite mbooleem organisation bu aju ci biir Khelcom mu jiite mbooleem daaree fa nekk yëpp juróomi daar yëpp ba ci lagan muy juróom-benn yëpp ñi ngi ko teg ci loxol Serigne Moustapha Guèye moom it ña nga xam ne ñoo yor daare yooyu doog a tegu ci moom. kon lépp loo xam ne lu fa aju la ak loo xam ne lu fa yittewoo la ñi ngi ko teg ci loxol Serigne Moustapha Guèye dana dikk fii leeral ko boo xamante ni jug nañu. kon leneen li nga xam ne moom lañ ciy dolli muy mbooloo mi nga xam ne ñoo mbooloo yi nga xam ne ñoo fasantikoo te ñëpp doon benn nag ñenn ñu ne nekk ci daara ñu ngi leen di gën a bàyyiloo xel liggéey bi ci li nga xam ne moom la sëriñ bi doon digle ci sellaayub liggéey bi ci jëf ak sellaayub liggéey bi ci addiyee ji nga xam ne moom lañ koy jëfee ñi ngi koy fàttali sunu bopp di ko fàttali ñëpp di ñaan it sunu borom defal nu ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam te am tawfeexi jëf ci sunu kattan ak ci sunu addiyee ci barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal suñu jàmbaar ja Serigne Saliou suñu bam dolli koy leesa taas na ci barkeem di ñaanal tam jàmbaaram ji mu fi bàyyi Serigne Cheikh ak rakkam suñu bam yàggal fi loolu sa wér seen i cër su ngeen gisee jotaay bii nag li ko waral mooy jotaay bi mu daan doon mu jotaay ndigal loo xam mi ngi bàyyi ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou wàcc si doo ngay tërbiyo Serigne Saliou yi nga xam ni moo leen yar ak soppee Serigne Saliou yi muy ndigal loo xam mi ngi jëm ci bàcc tooli Khelcom yi ak lagan muy mbaddali ma ñun nag ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci turu waa Touba ak suñu jëwriñ Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye mi nga xam ni moo woon a teew fi jox ñu ndigal ñu di ko yëkkati kàddoom ñi ngi woo mbooleem fu jullit nekk rawat na dongab tërbiyo bu Serigne Saliou ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ jot ndigal war koo liggéey jëm ca tooli Khelcom daaree Daaru Salaam ak daaree lagan ñu féetale ko waa Touba noo ngi ciy woo Serigne Souhaïbou Sarr ak Serigne Alhaaji Bousso ak Serigne Lamine Kane ak Serigne Barafal ak magi jëwriñ yi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba ànd ak seen jëwriñu daara yi nga xamante si nii ñoo leen nekkal ci kanamu mbooloo mi ñu ngi leen ci woo di woo tamit Serigne Mañaaw Jong ca Réfone ak mbooleem koo xam ne daa nga ànd ak ñun liggéey bi ak noo daan ànd ak ñun rek ñu ngi la ciy woo sa di la ci xaar di wax ne liggéey bi nag bàcc la ak jëri la koy def nag jumtukaay yi nga xam ne mënut a ñàkk ñi ngi wax képp koo xam yaa ngi ñëw na nga ko ëndaale sa nga fas yéene ànd kook sellal départ yi nag fii ci Touba mi ngi amee kër Serigne Saleh ak kër Serigne Cheikh ca corniche Serigne Cheikh fa lañ koy defee kon noo ngi ci woo ñëpp di ci xaar ñëpp. di wax ni yàlla na ci duggee bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin day ci ngërëmal Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ngi sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñaanal Serigne Saliou yal na yàlla dolli ay ngërëmam yal na yàlla dolli yërmandeem yal na yàlla dolli manam ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Serigne Touba ci bi mu fi nekkee ak bi mu fi jógee di sant nag mboolem dongee tërbiye yëpp di ko gisal ci suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk suñuy ginnaaw féetu ñu wet gu ne
ñoo ngi leen sant bu baax a baax di wax ne fu yàlla dogal na ñu yegg fa ci liggéey ak bëgg sëñ bi day mel ni ñoom la ñu sëñ bi boole na ba ñu yegg foofu ginnaaw nag bi maa ngi woote ki turu waa Njaaréem kii suñu jëwriñ Serigne Cheikh Diène ak Serigne Bay Jaxate ñoo ma jox kàddu ngir ma woote maa ngi woo nag mbooleem région de Njaaréem ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo war Njaaréem di leen woo ci liggéey bi ñu leen di woo nag liggéey bu baat di tool yi Khelcom la loolu nag bu ñu ko déggee ku ne xam ne ne muy bàcc ak jëri ak roñ gerte ngooñ loolu ku ne xam ne rodd am na ci solo ku ne xam ne saako am na ci solo ku ne xam ne defukaayu ndox am na ci solo ku ne xam ne jumtukaay lépp lu koy jagal rek loolu am na ci solo kon ñoo ngi ciy tàllal loxo ci ñëpp di woo nag mbooleem région yi nga xam ne ñoo ànd ak Njaaréem ñuy wax région de Thiès ñoo ngi woo suñ Pape Diop ñoo ngi koy woo bu baax a baax di ak mbooleem ñi muy àndal di woo waa Mbour Serigne Bay Diop ak Serigne Bara Jaxte ñoo ngi leen ci woo bu baax ak mbooloo yi nga xam ne ñoom lañu àndal ak mbooleem soppee Serigne Saliou yi Kaolack ñu ngi fay woo Alxaaji Sini Tall ñoo ngi koy woo bu baax ak mbooleem soppee Serigne Saliou yi Casamance ñoo ngi fay woo Maam Ngor Diop ak mbooleem soppee Serigne Saliou ya fa nekk Gambie ñoo ngi fay woo Serigne Xaliou Cissé ak Serigne Abdou Sey ak mbooleem soppee Serigne Saliou ya fa nekk Linguère ñu ngi fay woo Serigne Maam Serigne Cissé ak mbooleem soppee Serigne Saliou ya nga xam ne ñoo fa nekk Kokki ñoo ngi koy woo Serigne Modou Anta Boussa ak mbooleem soppee Serigne Saliou ya nga xam ne ñoo fa nekk Pire ñoo ngi fay woo Serigne Abdou Gora Mbaye ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Pire ak mbooleem soppee Serigne Saliou ya nga xam ne ñoo fa nekk Touba Toul ak li ko wër ñoo ngi fay woo Serigne Mbacke Diouf ak soxna Ndeye Fatou Diouf ñoo ngi leen fay woo bu baax a baax ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo wër tund Bawal gépp Ngaabu ñoo ngi koy woo Serigne Modou Boussa Ñing ak mbooleem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ak ñi ngi ciy ànd ak ñëpp ñoo ngi leen ciy woo Daaru Sakori ñoo ngi fay woo Serigne Khadim Seck Nooru Daareeni ak Serigne Modou Dieng mi nga xam ne suñu Serigne la ñoo ngi koy woo bu baax a baax di wax ne ak mbooleem soppee Serigne Saliou yi ñoo ngi leen ciy woo di leen tàllal loxo bu baax a baax di wax ne liggéey bi le 25 la kon nag na ko ñëpp waajal te képp koo xamee waaw Touba Khelcom tamit lañ koy defee ak Daaru Sakori kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalib yi ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay wi leen yàlla jox te jiital ki siyaar bi ak ñaani sunu sang ba sunu sëriñ ba ak Cheikh Saliou Mbacké sunu borom dolli koy xéwal dolli koy ngëneel jabar saq Muhammadiya ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp ñoo ngi siyaar baax sëriñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool mboolem li mu naan liggéeyal sëriñ Tuubaa mu yeggale ko te ñu ànd ko moom di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakkam yëpp ñu yàgg fi te wér lool lépp luñ naal ak liggéey seen wajur wa ñu yeggale ko te ñu ànd ko ñoom di ñaanal suñu magi dong yi nekk suñu ginnaaw te di leen ñaanal baax a baax ñu yàgg fi te wér ndax luñ xam wala lu ñu man ñooma yal na yàlla yàggal leen suñu kanam ci barkeb sëriñ Saliou ñoo ngi sant bu baax ci ndigalu sëriñ Abdou Ndiaye Dakar mi nga xam moom lañu féetale Ndakaaru ak li ko wër moo ngi soññ ñoom daan soññ ñuy daan ànd liggéey bi ñi nekk Ndar ak ñi nekk Louga ñi nekk Mboro ba Xombal ba Bambey moo ngi leen di woo nam leen daan woowee ñu fa fas yéene waaj nañ daan waajee fas yéene jublu ci liggéey bi waajtaayu liggéey bi nag xam nañ ko xamee ñun ñëpp rek muy li koy def muy bool fourchette râteau ak saako ak oto yi nga xamante ni mënuñ caa ñàkk te képp koo am te bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñoo ngi la ciy tàllal loxo képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi noo ko ci war a tàbbee ci numéro bi nga xamee fi nga koy jaaree 143 77 143 21 21 bu dee transport bi ki nga xamante ni moo ko yor mu am Cheikh Samb 77 261 21 48 ñoo ngi waaw bu baax sëriñ Mouhamed Ndoye mi nga xamante ni moo féete fii ci Touba Jannatu Mahwa moom fi lay déparé kon ñoo ngi sant mbooloo mi moo xamante ni ñoom la ñuy ànd liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm te di leen soññiwaat baax xam ni Daaru Xudóos la ñuy dal ak Daaru Muhin ñu bàyyi ko xel ñëpp le 25 novembre bii ñu nekk kenn ku nekk waaj na nga daan waajee ñu fas yéene dem ci bismillaahi rahmaani rahiim ñi bisiwaat ci alhamdulillahi rabbil aalamiin ñoo ngi sant jóori ñu baax tey gërëm ñëpp tey jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu woote baa ngoog di woote Khelcom àllarba la 25 incha allah mooy départ ci barab yëpp ñu fàttali ko ñëpp incha allah kaar yi dana doy sëkk fu waay jógee bu dikkee fa mu daan duggee incha allah taala dana la yóbbu Khelcom ci jàmm ak salaam waaye ñu bàyyi xel ne sëriñ Cheikh naa bi mu wax léegi mi ngi fàtte jàmbaar joo xamante ni xel may ko fëtt rek muy sëriñ Mbacke jongu sëriñ Mbacke jongu Dakar moom itam nekk cité Djily Mbaye ñu ngi koy woo ci liggéey bi bu baax a baax a baax sëriñ Cheikh Diène ñu ngi ko koy woo numéro yi nga xam ne manes na cee jokkoo bokk na ci sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ne wàllu transport bi ak gasoil bi manes na lay woo ci 77 640 42 32 77 640 42 32 wala nga wat ci numéro 77 640 24 73 77 640 24 73 bi dee ñi nga xam ne ñoo féete njaareem ñu bëgg leen jot téléphone mën ngeen leen jot ci numéro bii 77 614 35 05 77 614 35 05 bu dee ñi nga xamante ni ñooy bàyyi ko fii ci Touba jëm Lagan ak itam ànd ak Serigne Soy bu Saliou Ndoye ma des na leen jot ci numéro bi 77 623 63 36
77 623 63 36 bu dee Dakar Serigne Abdou Ndiaye ma leen jot ci numéro bii 77 143 21 21 77 143 21 21 mbokk yi liggéey baa ngi noonu daara yi nga xamante ni ci lañ jëm bu dee ci penku ba juróom la ak benn bi nga xamante ni moo nekk Lagan Daarul Xudus Daarul Muin Daaru Sakor Touba Khelcom Daaru Xudus ñu bàyyi xel itam ak Daaru Salaam waaye daara ji nga xamante ni moo beru te nekk ci yoonu Saloum ba mooy daara Lagan na ko ñëpp bàyyi xel bu ndikkee nag nañ daan def rek la ñuy def buñ lee liggéey bi ba noppi incha allah taala danañ dem songu fee nga xamante ne mooy Daaru Sakor fekk fa nga xamante ne mooy Serigne Khadim incha allah taala Serigne Khadim Seck danañ ko fekk moom itam ànd ak ñoom liggéey bi mottali liggéey bi nañ ko daan defee yàlla ñu ci yàlla defal ndimbal ak sutura ak tawféex ñi ngi ñaan sëriñ bi képp kuy ñëw nañu daal radu fourchette parla bool paan palaat bidon ndox yi nga xam ne moo lay dimbali ci tool yi ak basang ak bépp jumtukaay boo xam ne moo ñuy dimbali ci tool yi yàlla ñu yàlla defal ngelaw buñ ca àggee ba liggéey bi mën a gaaw coleet ñu am ci ngërëmal sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.